fi nga xamni fi mom lañu taxaw tay di wax muy suufu bango bi lu xaw yag tuti la ndax bala bay bay dang fen damay manuma lim ñep mais man na wax rek ñetti nit yo xamni ñu yalla baxalon la té nekkon fi ku démé nak gor gi nguraja ali wu aw keur ciongé buñuy wax fi tay gannaaw yalla ñom ñoo tax ku yaatu fi ñom ñoo la yaatal ndax tay bu doon dañu fokalé wala le tubab di wax gourma kon kenn du fi xaj tay man ko nañu jël souf ci yépp valoriser ko ba ku ñew do am fofu xaj bobu ay report ñewugo fi ndax man xalé la mais xamna ci touti ndax fekke na seen dund ñu bari dañu dégg bango rek xamuñu lu ñuy bango mais bango du quartier bo xamni dañ ko sof tay bango est fondé en 1864 gor gu ñu wax funte gey ko dem fa ci xéru dex ga fofu la won fofu la turu bango joggé histoire bango fi ko ko bëgg gis dañ ko gis waye lolu yépp fatalé la rek ak xamal ñi xamul ak wax ka suñu bop ñun ndax bari fa ñu ko xam garab bi lolu wé ma ngi nuyu gaaj yi nga xamni ñoo fi ñew di leen ñaanal yalla mi nga xamni mo yor gara di ko joxe ku ko ci am yalla naka yalla yok yalla na leen yalla defal promotion bu am doole ci wèr wi ñu ko commencé fi taxaw tay ba balay dewan yalla ñu yegg ni ñewon nañu fi ci xewul yalla gi nga xamni moko def fi ndax cimetière yi day di gëreum bachir gey mi nga xamne vraiment gis nañu activité lu ngi ñaanal yalla wërël cërëm ak ñimu andal yalla barké ligéyam xamna ni dina dégg ci Sénégal yeen say ñu wax naan cimetière dafa inondé yay inondé bi bokku ci wala buñuy inondé ñiñ fi teural yalla dañu inondé ci bir aljana non loolu lañu ñaan bobu inondation kenn bañu ko di ci sant yalla limay jëk moy ñaanal yalla bërepp yu tedd yi di armel yi yanna fi new di gëcc mënul ñak mais buñ fi ci le nit yanna togat du jagg ñu dëncat fi keneen té souf ci nga xamni souf ci mandi la ci yu képp kuñ fi dënc yanna yërmbëne yalla téru la maghfira rahma والرضوان وجعل الجنة الفردوس متقلبهم ومثواهم كي نك خامني موتاخ ما نيو في ليمو ديف امنا سولو او باساج مي گيرم و بانغو ييب نين ني يوب ني باخ واي بشير دافا ام اكزامبل بومي جوخي ما بڭ كيب كوي دومو ادم nga roy ci mom manna nit ku nek fa nga dekk bul xaar ci état dara la la wax def ko loko boko defé rek na pal xamanté nañu té ci yu melni la lañ ko xamé ñu bokku dekk cité Vauvert bu jël njabotam joxnu leen ñu leen di jangal tabarakallah mu nek nit ku am xamé ak ragné di def lu bax ci yonu yalla te yalla tax nit ñi ku nekk am nga terang ku nekk am nga lo yor lu keneen yorul waye bu la yalla dimbalé tagat sa xol ak sa xalat ci yonu yiw ko ko sant yalla la ndax yalla dafa ni ci alquran wa aqrib wa la tuqaddimu li anfusikum min khairin wa aqridu llaha qardan hasana وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا نينا نغن ليبل يالا ليبل بو رافيت معنا بو ديف سي يونو يالا ديف ك سي لودول ونيو نдах ليب لولو جيتال ليبل كو يالا يالا دانكا فول تييت ليب لو جيتال da fek ci yalla mu la fay xaar mu nek ay yol yu bare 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 kon bashir ñu ngi lay gëreum di la sante man tok nak ñu bare ci ay nit xamnu sax xamna la ñu wax ci yow témoignage yu bare bare muy ndar muy dakar muy touba muy tiwawon muy yenen dekk ak yenen jetaay
ndax doomu dara ku nek ngay gis waaw ku nek ngay gis su ko defé ñu lay encourager di li ñuy wax pakal lu mu ñew ñew dess na ko na mat yaangi ci yoon bi geey yanna yalla taxawula jappale la samula ñun nak gor lañu té gor warna moytu pour lu neex doomu adama mu koy wax ndax ki ngay waxantel dañ la jëpp dedet duñu jar bop ndax yalla mo nu teunk ci alquran ni wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu bu len neub cede bu gën gisé ci nit lu bax wax len ko ndax kep ku neub cede tan nga sa bop ndegam sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ndegam sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bo demé ci suratu duha ci jéxal ba dafa nika wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith muhammad sa xewol borom nang ka netali mbok julit yalla kuko waxalul netali xewolam lum koy wagnii kuko wax lum koy yok mais daf nuy jangal ni waxal nit lu bax kuko deg mën ko ñaanal mën ko encourager roy ko tay bi nu agalé boy inaugurer daf jaadu ñu remercier len té ñaanal len té xamni liggéey bi ñun ñëpp la woon li nuy wax mbolo rek moy doolé jëre jëfé yalla di waxaat aussi di remercier ko xamni mënta ñak ndax lo gis rek bo koko santul yaakar na ni do sant suñu borom ndax señ bashiru jëre jëf gey dinañ la remercier ndax nak defalo ñu dara ci suñu poche dedet ñaanañu la dara pour suñu poche waye li nuy wax pour dekk bi la dañ koy sédé té yalla tax señ bassirou bi nu commencé sos li batay muy pour mbiru dekk bi état joxé pour nan ko défar señ bassirou def ci wax ak ñun ci commencement ba fin té lamu ci waxone ak ñun batay dara soppé ku ñu lepp lañu gis la tek ci yoon ñuy sante yalla aussi bi mu ñëwé def lolu tek ci yoon nek doomu dekk bi tay ndax tay señ bassirou bangu lay wuyo comme bangulay wuyo dan kay ñaanal yalla yokute ba yekko ndax li mu def mu mën ka def ay defi def yu bëré bëri ci yenen anam ndax ci buddu li rek lañu ñaan yalla def dañu ñaan yalla def ci lenen té ñuy joxé aussi suñu yobanté ci autorité étatique yi fi ñew représenter état ñu leen di yobanté yobanté bu wër ci suñu xol muy señ bassirou mi ñew dëkk ci dëkk bi di entrepreneur li di phase mën na wax ni phase test la lu mu def ka ci yoon ñun yaan yalla lepp lu ngeen fi sumbati mu jëm ci aéroport bi bu mu ci fété ginnaw ndax bu ci fété wul ginnaw kat ñun wa bango di doomu dëkk bi suñu ay doom nekk fi ak suñu ay chamign dinañ ci gis seen bop kon ñu leen di yobante ci président de la république señ bassirou nako bolé ci mbir mi ndax moy suñu doom moy doomu dëkk bi mom mo def ci dëkk bi ñu gis kon ndax mëno na ñëw fi liggéey rek liggéeyam comme entrepreneur kon nit kenn du ci man dara ndax yoon ak yoni pour mu liggéey comme état mako yoni pour mu liguey waye mom dafa jëlat benen patch ni doomu dëkk bi la kon dina taxawaté benen taxaway ndax man si je comprends bien dafa melna cimetière rek la waron tabax mais daf ci bolé morgue klim yi taxaw mu bolé ka ci lool yeb muy participation donc ku jara gëreum la té xamna ñu ñaanan ko yalla mu yokku ngeen bal ma wa salam ñuy ño xamni ñu neex dëkkal lañu diiné ak l'islam rek mo leen ñor té ay gor deug ñoo fi dëkk fi mam ya ba fi may wax ak yow ndax man laata may dugg fi ci aéroport bi boba amantena ak ñom ndox bañu ñëwé légui ku nekk gis na ma dama jubal fi bir bammel yi ndax lutax bala may def dara dafa am gor gu baxoon yalla mayon ka xam xam mu batin nekkon gor gi Aliou Diakh ñuko daan wax Aliou Thiek dafa daan def man ak sama ben collègue ñukay wax Eliman Sar pompier la woon buñu dé def visite de piste dañuy ñëw ba ci bop armée yi ñu dogal leen ñaan defal leen Fatiha ak fukki khul wallahu ak juroom suba su nek nak kon buma ñëwé tay ñu toxal bammel yi mani Omar won ma bammelu mam Aliou ndax koku dama ko xam lan la représenté won ci walu batine
ma ñew légui mané buma taxawé ci bopam ñaanal ko yéena alana ci julit yépp yanna yalla bolé yërem leen djéggal leen kon ñu ngi nuyu itam man Basir xawmako wante sama benn sëriñ dafa wax ni nit ki budé def lu bax ba ñew fekk ñukay wax waxal lu baxam du déllu gannaaw day tok wante budé lu bon la day ram nank déllu wante nak Basir pour ñu xam tour wi moy ki bégal nit ñi ci adina Basir moy ki bégal nit ñi ci walu adina kon Basir bégalat na nit ñi ci walu adina muy tay lan ku génn adina ya nga jëm al-akhirah damay wax ni bo duggé bir bammel ya nga al-akhirah waro fa wax lu dul waxu al-akhirah kon bu yalla défé ay bammel yo xamni yagna waxna ko Souleyman mi mané ko Souleyman mën mana mané ka ñaan na len bu ngeen dé toxon néw yi bu mu bëré nit yalla dafa bëré sutura alladhi khalaqal mauta wal khayata sama maggi waxna ko légui mané len nak heure bu ngeen dé toxon néw yi fexé len ba wut malikan ndax ci len défon mën mana mané ka ngeen défar ko ba mu bax lepp lu ngeen ko fa fek ngeen def ko ci malikan bi yobuko julle amatul dañ koy dencat nañ ko wara denc jublal len penku ndax non lañ len dencé won motax nit bu génné adina yalla fi fouf la ke bind fi fouf lay delu te it fi fouf lay déké wat def lu bax mom jaru sax ñaanal yalla ku def lu bax suñu borom fay la budé yalla tax nga kay def suñu paré fofu ñu gëremat ñëpp santat ñëpp xamal len né nak tay dañuy ñëw ci ki nga xamné aussi mom lañu sékkalon liggéey bi muy Bachirou Gueye ndax biñi depuis 2002 bi gaay di wax liñu mësa bind di ka laaj moy mausolée bo xamné dañ koy def dindi ñe andi len ñew di fa ziar yalla def moy collectiveu Kanda ak ñi nekkon ko délégué de quartier yépp ñu waxtaan ci ba djéggi sax mausolée né armel lañu bëgg yalla def mu nangu lolu ñu am armel ba am 1 hectare tay mu ngi ni ñu né deet na way mu andi morgue def ko ci bir donc yoyu bu fekke ne doomu adam mu ngi koy def te nek ci bir dekk bi te mënon ñëwé rek casquette bu mu ñëwé moy dama ñëw pour liggéey mu liggéey dem yoonam du ci am ben yërmande wala lenn lo xam da kay waxtane itam ñukay wax ñenn ñu ci mel la ñun ñi nga xamne xamuñu dara nek ay njit aussi ñu roy ci mom parce que doomu adam place bu la suñu borom tek ak ko mënti doon na nga japp ne rek ay fan nga fa am bo fa amul ay fan ay wer nga fa am bo amul ay wer ay at nga fa am lu mu yag dang fay joge ñun ñi fi nek fi yeb ku mu meunti doon tay fi nga xamne mom nga tok tay amna ko xamne mom mo fa nekkon soit que retraité na jéxal wala suñu borom jël nako donc fu way nek na ngay soralé fi nga nek suñu borom mo la fa tek doomu adama tegu la fa te meun na la fa jëlé donc bo yebo rafetal xamne yak doomu adama yene yam fa nga nek nonu suñu borom meun na xey tay jëlé la fa keneen nek wala nga retraité dem fa bo ñe tok ci buntu bi di wut ki nga xamne mo nek sa place donc lolou suma kay rappelé itam dama jël ci Basir rek comme exemple bo xamné tay ñëw na ci biir quartier bi dugënté ak ñun di waxtaan ak ñëpp ba paré nak mëna gaddu ndax amna ko xamné bu doon moon la sama genre gi ni tay mëna gaawa gis bopam ciow am fi mu baña genn bañ mé lépp fexé na ba négocier ak ñëpp du waxtaan ak ñëpp ba li nga xam ñu ko doon def ñu def ko té li man yalla xamna né ñu béré yaakaaruñu won né liggéey bi dana yombé ni mais lolou yépp boko gisé Basir ak woyof tém ak nangom xam nga ak nangou échanger ñep bëggul kenn mer loolo waral li am tay kon dañ koy ñaanal yalla non mu nangulé ñep yalla ak suñu borom nangulé non ay mbiram buñu joggé ci loolu aussi ñu ñëw ci armel yi liñ ci wax moy danaka mën naané suñu wax ji yépp dañuy wax ni pour gëreum ñi nga xamné ño fi téw waxtaan ak ñom mais nak li nga xam mo gëna nek l'essentiel moy ñi nga xam dañ leen toxal fi ñu andi leen fi jëlé leen fele di ñaan yalla suñu borom yalla na yéssal yërmandé ci ñom armée li ñu leen andi aussi képp ko xamné duggal nañ la fi ba muy fess yalla def nga xippé aljana ndax itam wax dëgg yalla li du ni nga waxé rek du mbékté comme ni ko ki Ibrahima waxé way wax dëgg yalla mën na né mbékté nga ci parce que alcorane mom buñ togué jangal la dindi say néw andi leen fi ay kilifa diiné yu toll ni tok fi ñaanal la wax dëgg yalla mbékté la ndax dañuy yaakaar ñin ñëpp ñaan bi suñu borom nangu nako ñëpp dañ dem aljana am li nekkon ci biir aéroport bi yag nañ fa ni def nañ ci témér at ak juroom fukk wala ñaar témér at waye biñu waxtané suñu biir daan nañ suñu xol
nangu projet pour aéroport bi meuna am pour Sénégal djim kanam parce que président Macky Sall nak bimu ñëwé wax ak population bi le 21 décembre dernier mais avant cela ça waxtaan nañu mune li population bi laaj manam école dispensaire poste de santé ak emploi ak kenn du toxala ci kenn bimu waxé rek suñu dañu gif ñu nangul ko projet bi nangu nañ ko accompagner jusqu'au bout duñu bay lepp dara set dañ dem jusqu'au bout pour Sénégal émerger di jital ci nuyo bi monsieur le gouverneur de la région de Saint-Louis madame le préfet de Saint-Louis monsieur le secrétaire général du ministère du tourisme et des transports aériens monsieur le directeur général des Sénégalais de l'extérieur madame l'adjointe au maire monsieur le capitaine de la gendarmerie représentant le colonel commandant de la Légion Nord, madame le commandant de l'aéroport de Saint-Louis, monsieur les chefs de service, monsieur le président conseil de quartier de Saint-Louis, monsieur le chef de quartier de Bango Sud et Bango Nord, monsieur le président des ASC de Bango, chef autorité religieuse et coutumière. Monsieur le représentant des collectifs de Bango Aviation, notables du quartier, chers imams, jeunes, Bango, femmes et vieux, population de Bango, madame et messieurs, les invités. Quel connaît comment les nuits se trouvent avec sa sante? Taï sante yalla bu baakha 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 baakha. Ndegam tamil nan ko ci bismillahir rahmanir rahim agale ko tay di ci alhamdullilah rabbil alamin di ñaanal wayi dawli yi nek bi waral li man nak dama len di sante yeen wa bango rawati na ci imam yi yeen lañu ñaanal dolel ñu ak chef de quartier yi metti won na effectivement li monsieur Omar Sow wax waye def nañ ko ci jamm bolé ngeen jappalé ma gungé ma ñu def ko di sante bu baax monsieur le gouverneur Aliou Aïdara Niang ku jara sante ngok parce que daf may wo buma démé ba ñu jëti mo né ma bul décourager demal mu metti mu bolé ñu recevoir né ma sétal ku la neex nga and ak ñom ñew mu recevoir len ma and ak gaay ñew mu waxtaan ak ñun conseil yu déllu ci wat nekati kon koku jara sante la monsieur le maire wona ma barki demb Mansour Faye nema bass dama warona ñew taxaway mais damay tukki xamal ne mangi fi waxal wa bango aussi momako wax nema inshallah lool nekkon seen bebet bu sobe yalla da nga ko def kon amu ci luñuy jaxlé di sante wa dekk bi ndax François domi dekk bi nga da ngay fateliku rek jour bi ñu tek pose premier pierre bobu da nga fay ñew imam bi ne kenn ku nek mbebet bi fi indi boko fasé suñu borom defal lako rafetna ndiot kéro nga fas li motax ñu fal la bi ni inauguré kon bindi ke bay ubbi affaire bi fekk ñu fal la kon nak bu faté wa bango mukk té wa bango yentim sen dom la ngeen ñaanal ko bu baaxa baax yalla defal ko ci ndam monsieur le secrétaire général mbessam nit ku bax ku bëgg ndara gi ni ndax heure bu dara xewé dana ma bass womam dina ñew chaque jour mu woma fu ngeen tollu bu ngeen paré wo len mama ñew kon de nga li wa dëkk bi wax yaani ko waxon fi nak néna buñ commencé liggéeyu aéroport bi inshallah dana xëc ci courant indi ko fi xëc ndox kon nak loolu bu ko faté bu faté tim aussi ci wa dëkk bi ci liggéey bi ndax nan ka waxanté won ak ñom rek non la ko défé bi liggéey bi amé mi sama adjoint ngi ni tok muy Aladji Maoudo Malick Ndiaye jappalé mo bax ak sama rak Mohamed Touré ak Makot ak sama xarit Bathie Gueye ñi ngi fi ci ginnaw bi lolu amé dama na leen bu kenn dugg fi man ma wo babango ne ko képp kuy xalé bango té nek fi té man liggéey bi nañ leen dox liggéey bi ñu liggéey ko dadi wo malik ne ko bëgguma dem ndar sax di jënd matériel ba fofu sétal ma kenkayri fi ci bir dëkk bi
kon nak lepp delusi wat na ci bir dekk bi kon liñ lay ñaan moy nga jappalé ñu jappalé wa bango surtout côté bi soxla nañ ko ma ngi leen di gëreum di leen sante ndax togaay bi dafa yag ngeen bal ma ak jere ngeen def gouverneur bayiwul dara projet bi daf ci duggal loxom depuis le début ba fiñu tok di wax daf ci duggal loxom bu doxé gouverneur moy tax muy dox bu taxé tamit gouverneur moy tax mo taw donc ma ci gëreum gouverneur diko ci sante mu tek commission bo xamné préfet bi mo koy diriger ñuko ci sante mom tamit duggu nañ village au village duggu nañ ci quartier au quartier pour def ligéy bu am solo pour permettre projet bi mëna avancer may gëreum autorité administrative yi fi nek commandant aéroport nu bu fi nekkone tay ñu bari wax nañ ko fi jigen mo fi ne kérok biñi poser première pierre manko nan jigen dafa am wërsek ñu continuer diko ñaanal wërsek gi continuer ba ngeen gis ñëriñu projet monsieur le directeur général des sénégalais de l'extérieur ñëwon na fi biñi poser première pierre c'était le 14 août fi lañ togon mom tamit bokul ak dara projet bi mais gis ngeen ne doomu rew mi la doomu dëkk bi la mi ngi duggal loxom ci projet bi ñuko ci gëreum tamit ma ci gëreum tamit monsieur le maire mom tamit bayiwul dara ci projet Saint bi ma ci gëreum commissaire yi fi nek commissaire central ak compagnie gendarmerie ma ci gëreum aussi délégué de quartier yi Bango Nord Bango Sud monsieur Sow yagna tassak mom ci réunion yu bari wax nañ fi sank réunion 2002 yépp mom mi ngi fone monsieur Gueye aussi ma fatlu ko de ñom tamit dañu liggéey ci lu bari ma ci gërëm tamit chef de village yi ak imam community yi fi nek may gërëm tamit président conseil de quartier nga xamné ñom tamit bayiwuñ dara di gërëm journaliste yi fi nek nga xamné ñom ñoy woné liggéey bi fi am ñom ñokoy jotali may gërëm population bi parce que yeen en fait bu doon yeen manam dara do am sama mbokk wax na ko sank yag nañ waxtaan ci lo xamné jubowuñu ñi ngi wax 2002 mais bobu projet programme sectoriel des transports la won banque mondiale mo waxon né dañuy yok piste bi actuellement piste bi 1900 mètres la ñu waron ko yok bu yobbu ko ba 2500 mètres pour que ñu mën fi andi ay avion yu gëna mag ndax mbay mi ngeen di mbay ak produits yi nga xamné fi lay joggé pour ñu mën ko exporter directement à partir de Saint-Louis toxlo sax muy dem ba Dakar wala fenen wala Mauritanie ñu né Saint-Louis lañ koy def ndax Saint-Louis dafa nekk zone bu am solo zone bo xamné amna produits joggé Saint-Louis Podor ba mën na né Louga yépp lañ ko wogon andi déparé ko à partir de Saint-Louis malheureusement nak suñu waxtaan ba mujjulon ant cimetière yi deug la ben galancor bu reuy la parce que manam bailleur de fonds yi buguñu ciow ci nga xamné yu démé nonu motax ñu liggéey ko ci jëk ak teranga ñu ci gëreum entrepreneur bi Bassirou Gueye mom mi nga xamné duguna ci quartier di waxtaan ak nit ñi xeyna peut-être li nga xamné ñun defuñu ko en 2002 xeyna peut-être motax ñu la jonne waye yalla def na ren ak nguur gi niñ ko doxale ba nga jël projet bi ak niñ ko doxale ba ñu yegg ci résultat yi mu naane tamit ñu gëreem ci tamit population bi nga xamné nangu nañ ko ñi nga xamné nangu nañ ko parce que buñ ko nangoloon li yeb du am vraiment ma leen di gëreem di leen gëreem projet bi président mo ñew ci bopam lancer ko amna ko ko sédé sama ginaaw le 21 décembre 2018 la ñew fi bango lancer programme manam programme bi le lancer pose première pierre au aéroport programme bi lumul nak manam programme de reconstruction des aéroports du Sénégal ñu mom ci bopam mu tuddé ko PRAS ñi ngi nane 5 waye ëpp na 5 programme bobu 5 yi ñoo ñëk parce que 5 yi mom lañ denk ciek yi ngeen fi gisoon kërok ma ñoo fek ñom
muy Saint-Louis muy Podor xama pardon muy Saint-Louis muy Rousseau gui matam muy Kédougou muy Tambacounda ak muy Ziguinchor 5 yoy lañ leen denk mu am yenen 8 yo xamné ci réew mi dafa bok ci programme bobu waaw muy Kolda muy Kapskering muy Sédiou muy Linguer muy Kaolack muy Bakel Podor ak Cimenti ñu bok tamit ci programme bi nga xamné président bopam moko lancer lolu pour yokku comme comme réew mi la nit ñi tamit mën ci liggéey dégg na yenn doléances yi nga xamné waxat nañ ko fi am yo xamné dama bëggatuma ci déllu yo xamné président ci bopam tontu nako bimu fi nekké wax nañ ko fi kër bi ñi def pause première pierre le 14 août bi passé emploi des jeunes koku dafa bok ci kayitu projet bi wax nañ ko tamit biñi def audience publique fi man ma ngi ko won yalla dafa def fekke na lool yeb mu nek ci rapport yi manam sous-traitant bepp bu bok ci bir projet bi ci bir rew mi d'abord ci bir quartier bi pardon ngay jëk jël avant ngay xol fenen xana mu nek compétence bo xamné amuko fi parce que tamit liguey dafa am ay compétence yu bokul compétence bepp compétence bo xamné amna ci fi ci dëkk bi mom lañu jël yobbu ko ci aéroport mu liguey ko compétence bu fi amul nak ñu wuti ko fenen parce qu'il faut que liguey bi avance waaw ma bëgg wax tuti ci liguey bi nga xamné def nañ ko fi muy liguey bu mo gis bu ma rafetlu di xaar tamit rapport liguey bo def dem rapport may xaar rapport tamit bo xamné dañ ko bind mu leer parce que chiffre yi ma jot xawna wuté tuti entre chiffre yi ma jëlé fi chiffre yi may xol ci yi nga xamné jot nañ leen identifier ak yi nga xamné identifier leen lool yépp may xaar ñu tenk ko ci rapport bi mu gëna leer té nga jaaral ko ci loxu gouverneur ma gis ay doléances yi nga xamné laaj nañ ko fi xana séminaire bi warna mëna bax bas bu organiser ko séminaire bi nga xamné toxlawul dépense bu bari hein parce que li fi représentant commandant aéroport wax amna solo trop parce que waxtan la rek pour day yombal défar néw ak sulko je pense que séminaire bobu yomb na du lu jafé jafé lo xamné té population soxal nako ma ñaan ko bas rek pour mu dimbalé ci def ko inshallah té mu nanguko jere jef ma gis né amna doléances yo xamné ndox mé courant bi loolu mom bok na ci liñ doon laaj depuis le début mesure bi duma ci delu parce que amna yo xamné waxtaron nañ ko bëggatuma fi waxat je pense que fi dégg nañ ma plusieurs fois may wax ci yo xamné wax nañ ko ba paré waye ndox mé courant da fay nekk lu am solo deug la ñu bu ko bolé ci projet bi bu démarré ñi fi gis karol nak ñewon nañ fi tamit parce que dañu bëggu démarré projet bi li ñu def ni buñ ko defalon projet bi mënul avancer parce que piste bi mënuñu ko yok ci benen sens bi côté sud il faut muy dem une partie côté sud une partie côté nord presque 450 mètres dinañ ko yok ci côté nord donc day jaar ci fiñu ci sépulture ci jaar donc liñ def ni dina permettre ñu mëna aujourd'hui démarrer projet bi parce que ñom dafa nekkon problème bu reuy problème bu reuy vraiment mo continuer di ci gëreum wa dëkk bi dañ ci gëreum ci li nga xamné nangu nañ ko ñu nangul ko réew mi nangul ko tamit seen bop parce que lepp luñ fi def ñom ñokoy jëriñu man ma fele ci sud ñoro la dëkk sax dér waye niko basir waxe dama bëgg ndar donc lepp lo xamné mëna ko def ci bir ndar dama koy def donc duma ci awma ci sax luma ci xelat ndar mom sama xol la nek motax say yu amé événement dal ma ngi fi inshallah chaque fois bu ko mëne dal dina ñew inshallah tew ko bokk ko population bi waaw ma baña sori ci yo xamné waxon nañ ko déjà li nga xamné dal jëlul nañ ko ngeen xamné dal ba légui ñu ngi ci wa ma rassuré ñëpp li nga xamné jëlul nañ ko fi comme engagement ma rassuré ñëpp né ba légui ñi ngi ci té ci lañuy dox dér projet bi ñun ñokoy dox ak yeen ño ci and dem comme niñ ko commencé won do lañ koy jéggelé wa salam
jërëjëf.